tay lan moy solution bi solution bi moy jëlat suñu destin en main moy mom sa bop parce que ñun yalla déssaluñu dara yalla jox nañu lepp lool moy ange yi lan motax qatar tay am doole gi mu am ci rew mu ndaw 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 danaka ben région sénégal rek mo upp qatar bañu koy jox mom dong organisation coupe du monde bolé wuñ ko ko kenn mu meuna tabax ay stade yo xamné ñogi do gis ci aduna stade bo xamné dañ koy climatiser lan mo jox qatar doole bobu moy qatar biko yalla may pétrole ak gaz amna fulle ci bopam tax nak suñu mbokk naari dañu am fulle ba tay mom pétrole am ak gazam à 100% Arabie Saoudite momom pétrole am à 100% kenen ak kenen ci ñom Dubai ak kenen ak kenen Emirats Arabes Unis fexé nañu ba ñom ñu téé sen kom ñom amuñu suuf so mëna bayé amuñu ko ñun yalla may nañu ko amuñu all ñun yalla may nañu ko amuñu ludul pétrole ak gaz té yalla may nañu ko kon ñun ñun ñoo leen ëppalé témer yoon wayé nak ma bëgg leen wax ni suñu pétrole ak suñu gaz ak suñu zircon ak suñu phosphate amuñu ci dara ndax mbirum pétrole ak gaz lan la ci état di am suñu dello ci contrat minni moy ñett nga ci mëna am bi ci ñëk moy li ñi wax droit yi moy soy créer société da nga nan société mag diw ak diw ñoko bok ki momom 30% ci capital bi ke ca dess momom 25% ci capital bi ku mujjé ki momom 55% wala 35% ci capital bi boko bolé muy 100% non lañ koy doxalé pétrole c'est la même chose ak gaz buñu né gis nañ fi pétrole dafa am benn société buy joggé bitim réew parce que amaguñu société sénégalaise yu ko mën mu ñëw né mom mën na investir waye société bobu dañ nan mom lan la mom ci droit yi ak lan la sénégal mom ci droit yi mbokk yi est ce que xam ngeen ni sénégal 10% rek la am ci droit yi ak contrat bo mën ti jël qatar dé mom 100% arabie saoudite mom 100% kene kenen sénégal 10% la ci am moy témèr bo jël sénégal fukk la ci am lolou ñak ful la ci sa bop yow nga nek ci ndol ak ci choono ba yalla xey taccu la nga sagan ba ngay signé né nga yow fukk rek doyna la juroom ñent fukk yi mën nga bayyi kenen jël ko lolou bokku na ci suñu premier problème té ñu né len bis bu ñu yalla denki réew mi dinañu tajaat ñepp ñu waxtanaat ci néw ñu dinañ jël lepp dé waye nañ ko renégocier ba diko jël graduellement ba mu jeex ñubté yoy ñu def mo andi ciowal franc timis ak kenen parce que sen 90% yoy ñu mom defuñu fi deureum investiruñu fi ñu jox leen 90% ñu wëlbeuti ko dem jaay ko am ci ay milliards de dollars dem tok japp sen ñambur sénégal tok di xol lolu mënon na régler problème yu bari ci suñu réew mi rawati na ndaw ñi nga xamné liggéey ñi ñaaral bi nga xamné mën nga ko ci am moy liñuy wax partage de production bi moy wax ñepp ci contrat yi la te ku lire sama téré bi ma bindon 2016 mi ngi ci moy gannaaw bu ñu né def nañu droit yi droit bi li nga mom la su la nexé nga soko bëggé jaay nga xamni ya mom nangam ci biir waye bu lolu wéso dañu né su dé pétrole la ñaata baril lañu mëna génné par jour bu boba contrat bi né de 0 baril à 20000 baril Sénégal amna ci 20% société bi amna ci 80% de 20000 baril à 40000 baril Sénégal amna ci 35% société bi amna ci 65% nonu ba mu jeex fofu muy ñaaral bo xamné nogatu nañ ñu nax ñu parce que pour ñun ñu am ci dara deug il faut ñu egg so jëlé contrat total il faut ñu egg 200000 baril par jour pour ñu mëna am 50% muy deuxième axe bo xamné axe bu ñuy renégocier ñettel bi nak moy liñ ci am ci impôt parce que ay société ñew nga jox leen suñu pétrole jox leen suñu gaz ñu ci am xaaliss bu dul jeex té duñu fay l'impôt fi ñu défal leen ay exonération yu dul jeex gis ngeen barki demb FMI bi mu ñëwé def rapport li la wax ci Sénégal
néna amna ay lempo yo xamné ñu ngi koy bal ay multinational muy ay milliards yi milliards té téggul ci yoon té bobu jamono borom boutique bi nek fi bu fayul patentam ñu tej boutique am lolu bokk na ci ñak yu reuy ñi ñak muy alal gudul jeex bo xamné mu ngi romb muy ñu waxat ni inflation bi dundu bi tay dépassé nañu critère yu yow ma kenen ak kenen yépp inflation lo wax ñu ne la monde bi mo démé non dédét monde bi démé wul non té na ci déllu ci mais tay mo wax sénégalais yi ni budé yaakaar ngeen ni njéggé dina wañé ko bu yebo ngeen muñat bu béré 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 ndax li wañi mbeur li wañi njëk moy nga fexé ba tabax kom ba li ëpp li ngay soxla ñu produire ko ci biir réew mi mais tank yaangi dépendre ci bitim réew bu bitim réew sekkate nga soj lolou moñu dal fan la suñu ciép di joggé fan la suñu diwlin di joggé fan la suñu soukër di joggé fan la suñu yéré di joggé fan la suñu téléphone di joggé fan la suñu blé fan lay joggé lañuy produire doyul dig nañ ñu fi autosuffisance en riz depuis 2017 lañ ñuko waxon né mom lañ koy am ba tay 2022 lañuy jéggani ci ciép tay la gëna bëri lolou nga tek ci nak so jëlé lu melni loyer bi dëkkuwaay yi dina metti xam ngeen li tax loyer bi dina metti tay sénégalais bu ne nak dama bëgg mu déglu li may wax yow sénégalais bi xamal ni désormais tu es dans un pays extrêmement riche ya nga ci réew mo xamné réew mu bu am kat katan bu am kom kom la moy fo dem ba ñu gis fa gaz est ce xam ngeen ni guerre bi am Ukraine ak Russie ci slide bi deug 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 fondement bi deug gaz la parce que Russie ñoy jox Europe lu bari ci gaz bi nga xamne ñom dañ koy soxla parce que xam ngeen ni Europe dafa sedd il faut ñom chauffage ak yenen ak yenen motax daf ko muji def arme ne len su ngeen ma sonale ma tejj robinet bi motax ngeen gis temps yépp xamna man di ma nekké xalé ba légui ma ngi deug deug président allemand bu ñew Sénégal peut-être amna fatalikou mako président yépp ngi ñew ku nekk nga ñew négocier pour jël walam waye ci anam go xamné arranger wul Sénégal richesse bobu nak ñu gis ci aduna aduna bi yeb gis ko ci Sénégal tay motax souf ci day mujjii cher liñuy jënd ci souf li ci ëpp bo démé ndar li nekk ci littoral bi yeb am nañu ko jënd ñen ñi nak xam ngeen ñan la la tax ñu jënd ko moy plateforme pétrolière et gazière bi nekk au large de ndar lamu nara andi fi ci ay tubaaba ki xet yu ne ñew liggéey ci ku fa tabax ay résidence ak ay hôtel xaaliss bu bari lay joxe motax ñoo ñew jënd ci waye richesse bi nga xamne am nañ ko lima bëgg ñu japp ñun ñepp sénégalais moy du richesse bo xamne dina jëriñ sénégal bu dé defu ñu liñu wara def ay nitay ñew jënd suuf ci installé wu di dem ci plateforme yi ñu tek seeni bateau diko yébé fofu di yobbu ñun ñu bayil ñu asaka bi li moy suñu combat bu len ko fatte ak yenen ak yenen yo xamne fexé ba delosi réew mi ci jamm ndax nak fukki at yi ñu dund ci réew mi jamm amu fi tejaté doraté rayaté bu doon Ousmane Sonko rek ñu né ah mom moy nitu fitna gi wayé bala Ousmane Sonko tej nañ fi Karim Wade tej nañ fi Khalifa Sall tej nañ fi duma nañ fi ray nañ fi kon ndey mbill mi ñepp xam nañ ko xana kay ñëmé ko wax wala ñak ko ñëmé wax fukki at yo xamne ci fitna lañu dëkk ci Sénégal kenn amatul droit noy kenn amatul droit né anduma ak li lolou il faut mu jeex Sénégal ñu fexé ba sénégalais yi ñu bañ leen féwolé ci lo xamne ci xéet la wala ci diiné ndax lolou mësuñu ko dégg Sénégal ba bi régime ñew ci Sénégal dañ koy dogu dégg gulét waxuma la nak ci yenen fann yi kon liñuy xéx ñepp xam nañ ko fexé ba guerre jogé fi ndax réew mo xamné bo jégué président rek milliardaire na nit ñi yor alal go xamné kenn xamul fu mu jogé ci lépp ci ko xamné demb mëna won jënd auto bo mo mal sa bop ñepp diko sétan ci jamono joju ndaw ñaangi fi di souffrir
jigen ñangi fi di souffrir bo démé ci all bi da ngay yëm lolu moy suñu combat waye wax yu ñak fayda yi nekk ci télé yek radio yek réseaux sociaux suba ngol di wax na li di saga na ki di xass na ki lolu dañ leen di divertir